asalaamaaleykum maa ngi ñëpp ku nekk ci turam ak santam tey nag dama ñëw def benn vidéo loo xam ne taamuma sax di ko def dafa am ku génn def une sortie xaw ma Fatou Tampi lañ koy wax xaw ma Fatou Tampani finalement sax man xamatuma lan laa war a wax te su ma bàyyee noonu mu jàll ce serait être complice ci li nga xamante ne sortie bi mu def ci wax ci ñetti points yoo xamante rek loolu ma intéressé wala boog ci loolu laay wax benn bi mooy dafa wax ci Abdoulaye Diouf Sarr wax ci moom wax yu tegginewul wax yoo xamante ne ku ko dégg di nga ne kii fuñ ko yaree parce que ñàkk yar ak ngamadi weesuwul di wax ak kilifa di am nooy waxee ak moom wala di ko jéggi ay baat waaye nag bu waxee woon neneen dinañu bett ndax Fatou Ndiaye Tampi nag xam nañ la xam nañ sa ay pratique xam nañ ni ngay doxalee yow yaay genre nit bi nga xamante ne ci chantage ngay dox da ngay ñëw xëy génn def sa vidéo saaga nit wala nga xas ko pour kooku woo la jox la xaalis parce que ci loolu ngay dox mais ça ne marche pas avec Abdoulaye Diouf Sarr parce que Abdoulaye Diouf Sarr mooy nit koo xamante ne doxul ci corruption doxul ci guerre fulaak fayda la xam liggéey la xam Abdoulaye Diouf Sarr on peut l'aimer on peut ne pas l'aimer mais àdduna ñëpp mën nañ ko seedal ne liggéeykat la yaa baax xëy suba ne yaa bon amul fenn Abdoulaye Diouf Sarr mënuñu koo tagg démb tey xëy ñu koy xas dadul sa morom dafa tàmbalee liggéey ba liggéey doonee liggéey teg ko nag fi mu ko war a teg yar ak teggin xam li muy def fépp fu mu jaar dafa def ay résultats li mu def ci réew mi lu ma fi toogee di ko wax du ma fi jóge mais dama la bëgg a xamal ne Fatou Abdoulaye Diouf Sarr du sa morom du sa màppandoo sa giir sa askan Abdoulaye Diouf Sarr moo leen gën ndax yow boo baaxoon juddoo ci famille bu baax doo taxaw tey di wax lu la neex yow sa sortie yëpp ay xaste la ay saaga la ay menace la lépp lan moo ko lal parce que tout simplement bëgg nga rek ñi ngay xas di leen saaga ñu lay woo di la jox xaalis maanaam yow ci chantage daal ngay dox. beneen affaire bi mooy yaa ngi xas gouvernement Macky Sall nee nga gouvernement Macky Sall liggéeyuñu mais dire que gouvernement Macky Sall liggéeyuñu égal dire que Macky Sall liggéeyu lii mooy wane ne analphabète nga lii mooy wane ne xamoo dala iñaar nga. boo xamoon ne que la politique du gouvernement Macky Sall moom moo koy décliner le gouvernement ne fait qu'exécuter les politiques du président kon di nga xam ne bu gouvernement bi liggéeyul égal Macky Sall liggéeyul mais boo taxawee xas gouvernement bi tagg Macky Sall mooy que ne xamu absolument rien ni état di fonctionner dof nga li ngay def ni nag mercenaire kese nga ci en plus entourage yu Macky Sall bi ngay xas ñoom ñoo la def ni nga mel parce que yow fii nga taxaw président Macky Sall war a def tournée économique au niveau du Fouta nga taxaw ne Fouta Tampi mais entourage président Macky Sall ñoom ñoo la xëcc taf la ci seen wet yaa ngi dégg bam defar la nga mel ni nga mel kon boo taxawee tey di leen xas finalement benn Fatou Tampi la ñu war a gëm moo tax ma ne man xaw ma Fatou Tampi xaw ma Fouta Tampi xaw ma Fouta Tampani parce que yow fii nga taxaw tey yaa ngi xas entourage président Macky Sall dem yow yaa leen doon tagg mais nag ñun suñu parti ñoo ñu tooñ mooy promouvoir ay contre-valeurs ay anti-modèle bu ñu wax loo nag sa ay vidéo ñi ngi ci réseaux sociaux yi yow fille de mœurs légères doo référence doo modèle kan ñi ñuy dékk micro déjà ñoom ñoo ñu tooñ waaye yow suñu parti ñoom ñoo ñu tooñ parce que tout simplement dañuy promouvoir ay anti-modèle yow doo nit dans un pays normal waruñu la dékk micro yow ngay wax ma lay avertir nag je l'ai dit à l'entame de mon propos awma habitude di jël micro di wax mais dama ne Fatou Ndiaye Tampi li ngay wax wala li ngay def nga koy jëmale ci ñeneen mais Abdoulaye Diouf Sarr bu ko sax tuddati waxatuma laak nag ngay am lenn loo xamante ne yaa ngi koy wax ci liggéeyam wala ci lu mu fi def ak li mu fi deful gis nga li mu fi def ak li mu fi deful dafa mënoo koo xam parce que ignorante nga xamoo li xew ci dëkk bi tu es dans le chantage xale nag bu la tooñee da nga koy jéggi dem ca ko yónni li ngay def doo ci dara mercenaire nga ci dañ laa yónni waaye ñun du ñu wax ak yow ña la yónni la ñuy xaar nañu manifester wu ñëw ñu defante ko ak ñoom Abdoulaye Diouf Sarr du seen morom président Macky Sall moo ko wóolu jox ko ay mission mu koy doxal à la perfection kon ci liggéeyam boobu ci la nekk ci lay focaliser wu. en plus yow Fatou Ndiaye Tampi yow sax dama lay déglu mais ay ree daf may jàpp yow tu es qui pour parler de Abdoulaye Diouf Sarr ak li mu def ci réew mi ak li mu deful ci réew mi lan mooy sa liggéey ci réew mi yow Fatou Ndiaye Tampi amoo mission amoo place amoo palte yow lan mooy sa liggéey lu dul boo xëyee xool un honnête citoyen boo xamante ne liggéeyal dëkkam moo ko ñor nga attaqué ko di xaar pour kooku woo la pour jox la xaalis yow daal maanaam ci chantage ngay dox. liggéeyoo goroo yattoo lan mooy sa liggéey yow lu dul jël say awra di ko publicité ci internet bi fu ne yow say awra nga fa nee naa la tout à l'heure doo modèle doo référence yow doo sax ku ñuy déglu yow waruñu la dékk micro ngay wax parce que doo modèle Abdoulaye Diouf Sarr sa askan laa la wax sa giir moo leen gën
buñ la yaroon yar biñ la war a yar kon doo taxaw di wax wax yu teggi ne yoo xamante ne waroo ko wax di ko jëmale ci kilifa. jarul ngay jaay bandi ak kooba ñun xam nañ la balaa ngay génnee say photo xam nañ ci li ngay dox xam nañ ci li nga xamante ne moom mooy sa ay mission waaye dama bëgg Ablaye Diouf Sarr du yow ak moom booy waxati na nga du sax ñun ak yow parce que ñun du ñu say moroom ndax ñun ci dëkk bi lañ dëkk tekk ci dëkk bi servir suñu dëkk dara waaye yow serviroo sa dëkk lu dul fen wër di chantageate ak dugg su la lu sa yoon nekkul ak wax lu sa yoon nekkul ak wax lu la wóorul du yow ak Ablaye Diouf Sarr ba naa waxuma la ak nag ñun ak yow Ablaye Diouf Sarr dama bëgg booy waxati buñ la sax toqalatee sa nopp parce que encore une fois li ngay wax du sa ay wax dañ la yónni ñi la yónni buñ la dee dañu ñëwati pour wax ci Ablaye Diouf Sarr nañu xam la ñuy wax parce que fañ ko waxee fan lañ leen di tontoo Ablaye Diouf Sarr du sa morom du sa mappandoo yow ak ña lay yónni nag laa la dama la wax ji ma lay wax ni waxuma la ko sax yow Fatou Ndiaye Tampi dama ko wax ñi la yónni boo demee nga ne leen Ablaye Diouf Sarr du seen morom yaa ngi dégg dañ ne Sénégal nag boo bëggee siiw da ngay tooñ ko siiw da ngeen a bëgg a siiw moo tax ngeen di attaqué waa Ablaye Diouf Sarr Ablaye Diouf Sarr nag daman la boo ko tuddatee gën a minime ci entourage yu Ablaye Diouf Sarr ñun ñoo lay tontu du Ablaye Diouf Sarr sa gémmiñ gi boo ko ibbeetee balaa nga ciy tudd Ablaye Diouf Sarr remuer ko 1000 fois balaa ngay tudd Ablaye Diouf Sarr sinon loo gis rek di nga xam ne ñun xama di nga réew nga ñàkk nga teggin ñàkk nga kersa waaye ñu la gën a ñàkk kersa nga fekk dafa fekk ne weeru koor la ñu nekk am na wax yoo xamante ne mënuñu ko wax mais bu du woon ak loolu di nga dégg lu gën a garaaw lii nag avertissement la gis nga bés boo génnaatee ba tudd Ablaye Diouf Sarr bu boobaa di nga gis wala nga dégg leneen wasalaam